am khalifanyas am bunna jamye mam khalifanyas am bunna jamye am khalifanyas am bunna jamye mam khalifanyas am bunna jamye ani shekhu tijani shekhu tijani shekhu tijani Ah!
Sallallahu alayhi wa sallam bu ko waxtan yu maye dana leer
yenen tibi sallallahu alaihi wasallam bu julé ci mom da lañ daali sembal ci ñi nga xamé ñoo ñoy ay sahaba ndax mbir buy tambal dafa laaj am ay escortor yo xamné ñoy sax mbir mo bëgg dëgg baas bu ci nga ko mu taxaw mais tibi ci suuf ñoo ko téé mu taaru bu mën ci tok diine islam ñi nga xamné ñoo asbon surati diine ji ñoo ñoko dimbalé ba mu taxaw ñoo ñu sahaba yi motax mam khalifa wax ci kasbul umma ne man ta'amu la waqan bi kulli nafsin wa mali faqad ajaba wa ba'u bi nufus al khawani ne na sahaba yi dañu ñew jaayante ak yunus sallallahu alaihi wasallam ak sen bakkar dañu jaayante ak yunus sallallahu alaihi wasallam ak sen alal parce que lay lay nga di sahaba yo xamna lam def bakkaram la joxe am ñoo xamne manam seen alal du ko fekke ñooñu la alquran tag mam khalifa netele ko ci katul ghumma ne usudu arbin nahar ni rubbalu bardin ne yaay azna ilahu alim bima tallahu kulutani ulaika alqawm aqal ahlu tuqa wal mahal neena usudu arbin nahar ñoy labbay manam xarey beccëg manam ñom ñoy manam gaynday beccëg bi manam bu tolu xarey joté bañ nek ci beccëg bi gaynda lañuy doon mais bu guddi joté manam bañ nek seen sajada bi sabbal bu la ko di tudd yalla baba di ñam meen ñoy labbe guddi ñom sahaba yoy ñoon alquran mo leen jëk tag ya jaar ci alquran mo li fuqara yi muhajirin الذين يخرجون من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصديقون ñoñ moy muhajirin te buñ waxé muhajirin moy ñi nga xamné ñom ñoo gadda yi moy yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam duggé makka di dem madina ñi am jàg mo buñ waxé lansar moy ñi nga xamné ñom ñoo leen dalal da ko dibbalé leen ñoñu lay ay bi di wax na walladina tabaw daara wal iman min khabirin yuhibbun man hajara ilayhi wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusun ala al-busir wa law kana bihim khassasa wa man yuqasu an nafsi fa ulaika hum al-muflihun ngay gis ñom bi nga xamé ni ñom muhajirin amon nañ ay bé mak am ay kër mak am ay war way mak te ñu xamné bu bayyi mak dem madina gi rawale seen diiné islam duñ duñ ci mëna jot ñu bayyi seen alal ya am nañu ci am jabar sax bayyi ko am nañu ci am ay auto bayyi ko am nañu ci am ay immeuble bayyi ko bañ démé fekk madina ci mu nawara ñen ko fekk ngay gis ko xamé ni day yor ñaari jabar bu fasé kenn ki ne ko bëggu bëggé jël ak loolu ñu tax ko ngir diiné do taxo ko wata sahabo yu ko ko ñu sama ci ñoo dari bak ki nga xamé ni mom moy sayyidi ahmad tidiane parce que tarikha tidiane bi fi ñew bobu dem tek jamono ci manam bakkar bin mom tamit bu ko tabi maye dañ ci leral sayyidi ahmad tidiane mom la man khalifa wax ne kamal ba'di fi malik sayyidi kamal laysa min aqdar misluka sani mu ne ko mali sani o ma ñaarel mo khalifatul haji mahmud fi malik sayyidi ci tag manam sang bi kamal laysa min aqdar misluka sani neena sayyidi ahmad tiyal kubbu yi mo wali wi amu ci ñaarel man tamit tag bi ma koy tag man khalifatul haji mahmud amu ci ñaarel kon ñetani ñi ñoo xamne kene amu ci ñaare yenente amu ñaare sayyidi ahmad tiyan amu ñaare khalifatul haji mohammed amu ñaare media bak sunu mam alhaji abdullah yes bu ne ñes ñu la la lay bu ne ñes ñu defara togaay bu ne ñes ñu soppi lekk bu ne ñes ñu sukar ndox do lolu kenn moko waral moy sunu mam alhaji abdullah yes bu ne ñes ñu la tay lolu la mam khalifa wax ne iza bada tibu timar fa innama tibu simari dalilu tibu muswari lela bo gisee meññat meññen momu lu mu taru taru bu la bu la yem la nga yem dat bi nga xamne mo mo meññ dat bobu mo moy ala jabu la ni motax mam khalifa ne saade bi ajjad wal abaw
والأبناء والأحباب كالخرباي لأن سعادت من موتد البي أجاد سلماني موتد الأبناء دومي موتد الأبناء أحباب باي كالخرباي نتورا كمان سكتد الجيجد مولانيا بجاي فسكروا أنا جمولاي بيغا خمين ريكنا تايبا أمنا كو أمنا بيوبلاي جدان تجا أي مسلا مو مغي تجا أي بولكي كور مغي وجي تجو بجي لك أدي نان مو مولاي يركو يكوي جو أدي جو جو لوني يقول لكم مولاي مولاي جو أكو نركو ياي وجي تجو بجي نان مولاي يو يو كو تبو مي تجو مسلا لياك تجو بولي مولاي كو ماي يور فول نان مولاي يو يو كو جي أو لوني تجوان يو لدار تجا باي يو كو مولاي جي ري لكو لدي يو Mata mam kan boleh kerja bayi, kurang je orang cerdik kau belai. Mulai kongsi dia amna mamin boleh hidup sama ni walau ada, illa alam belum mati wasanai. Dia milih bahu nada, wasimalih bahu nada nak ibu walada. Nenek amul ben boleh, kongsi yang jadi jamur. Atlo kau kau illa alam belum mati jalan kau belum mati si ayah wasanai. Akhirnya kami nak memuatkan. Nenek dah nak nanti dari joram dia juta, mungkin jauh sokom, sokem aku sok dia boda, aku bela ni cara. Nek nanti lewat kiamat dia juta orang lagi, mungkin ada lagi ayat buat nono, aku akan dapat nono jauh. Banyak sekali Islam yang mengkhasa walidan, lehubi walidi, aini furu imtas furu ilu walidi. Mungkin khalifat yang ditanda ma, minu, wa minu tak awat tak tuma. Aini buil pikiri, ba'ru ilmi, wa faqa fisirari kulal khawdi. Radda syekh alal fukuli, wa sayyara al-alima kerjahul. Mulai manusia Islam, kita buat kami dengan cekel sama bayi, raja belanja, aksa bayi. Bukan yang kena ilang, semua belanja belanja, jemur nafas, kita makan gawai ni, wazarat sejia, nafas ini ala kibari. Lakim itu alikum, bukul mulaqab. Bukan yang kena ilang, jemur makan, kita makan gawai ni, man ajar ilahi, bayi terlahi, muktasibani, wazarat kita iba kairul bariyati. Bukan yang kena ilang, som, sibiri bom, jemur jodoh, nekut jodoh. Dimana kena lakukan nak pada bajang, jadi nak faham indahan. Bukan yang jelas sibir kalau bajang yang nak tafsir Al-Quran. Dimana kena nak tafsir Al-Quran, dimana yang aku kau yang jadi. Kan momen ini aku momen ini mukalif. Mula mantil khalifah yang dijalama, minum minum kalau awak tak kaduma, aina gul bikri, bawa emni, wafah kafisial kuat sol. Mulai kira kami ini ibnu Mayyah, dia punya urut kode. Kami ada bajang dari kami. Nanti aku jangan beri takwa kepada dia amu tali me, me takwa aku cibari aku makan. Mamkan tu mumu nyujil alim dari kau jam mumu dunia kejai. Lerakan mumu na amu ini ki. Kon kon lo ya punya santri aku ala jahilannya. Dari bak kira kami ini mumu suruh mam. Kami ada tangkam di dunia. Ya kami ada ibadat di dunia. Ya kami ayat nafam lindungnya, ya kami alam kita lindungnya. Yesus Nya Muhammad Muhammad, generasi Nya Muhammad Muhammad. Mungkin ini alam. Malam kudufan, ya kami ini lekukan najiran tiada no. Tak ingin timu jikalau kudufan. Al Quran mengkau ini adalah yang paling bersifat ilmu al-fasadin ilah khasina aman. Yang lekuk yang lekuk. Musa Muhammad maupun kata najiran ti. Kapten gaya Rafu yang tiada Musa, yang lekukan modal Quran itu kerja Musa tak ada lagi. Nenek Musa dah jadi kebawaan berkorek dari kau. Kapten pun yang lekukan yang Rafu. Yang lekukan yang Al, kau ni ada yang tiada Ibrahim. Yang susah ni cinta. Bal Quran yang punya yang narupuni. Bardan wassalamun ala Ibrahim. Yang lekukan yang Musa. Kami Musa yang orang Isa bertanya raya itu dalam Quran raya itu Al Quran yang pandu itu, wama khatulu, wama salabu, walaikum sudiyyah yang ada di dalam telah fulah disakin malu bin Ami. Ia cakap ganti wama khatulu yakinah, barakah Allah ini wakar Allah, aziz dan hakiman. Kau yang lupa yang Musa, yang lupa yang Musa, kami Musa yang orang Isa salah salam. Jiwa makkah asyik orang doa abu jen jauh lembah. Bapa anak walau ia semua kabilah nas. Kau pernah juga kita kerjakan. Yang dari je kau kira kami semua seringnya. Dah mudi jangga. Lutoni bujang aliyo. Kau sudah punya lawakan ba. Gaba bakam barangnya ba. Dua tu bujang lagi.
manam ba nga meuna lire deretu mu jangal la ba nga meuna dawal deretu mu dug ak yow di dawal ak yow ko commencé di jang bismillahir rahmanir rahim bam ñu neul jinnati wana ci ko ci serigne bi suñu kilifa la presque na suñu mag la suñu kilifa la na suñu nijaay la kon ñu koy jéggal bu baax dafa baax rek mo taw ñu am ci cadre ñu koy jéggal bu baax ci li nga xamé né mom moy togaaya kaw diko wacce waccu way bayam diko wacce waccu way mamam presque suñu mam nit yalla la diko yëngi bi sallallahu alayhi wasallam da wax ci hadith lene kep ko xamne dang ka tabaxal manam lu toll ni tagu ci tax wala bicc nga jox ko ñeel ko def ko muy neegam ñu fay julé neena am nga fa im immeuble aljanna bo xamne dina tollo manam sa immeuble dang ko am aljanna mo mu jël do xamé né ëpp na tagg bi man nako ñaar ñaar yoon manam def ko ñeel yam nga gis né mawla jafnaanis mo mel non jabotam ñepp ay tagg ñepp parce que bayam bi nga xamé né mom lañuy wax ahmad aminata bu mam khalifa taxawé na man sama baye abdoulaye tib mo bu ko nexé mu taxawé sama baye abdoulaye tib mam khalifa bu taxawé né sama yaay amina tib mo bu ko nexé mu taxawé sama yaay amina tib parce que ya jang ci alquran isa bu musse won jexé bu ñu bëgg da la mu basira bi bes tour ya tib bu baax ismo ahmad la wax té mom ahmad aminata la tib kon lu mam khalifa ko ko rew rek man da ko ko rew mom mu nek nit yalla bo xamé ni kep ko xamna sopu lu ko wala nga top ko wala nga sopu lu bok ci jabotam xamal na yo aljama ñu jëm parce que bima nekké xalé dama daan dégg ñu naan seen mam mam seri mi gis na wala wala ko ñu out ma jappé ko lepp rek bam na ñaan ko mu la ko tax damay taxé mu ko ku la gëm ak ku la top ñom ñeppay taxé mais mam khalifa ñass ku ko xamul xam ko ci tobel ak wa fas rawati na ay khalifa ay sayyid ahmad tidiane ahmed sukeri mi nga xamne khalifa cheikh di gal mam khalifa da dal bindel tek mom lettre manam mu kataba rek len dal waxtan moy bindel lettre yi nga xamne mo fi dan baye ko fi di dem fas mu koy bindel tek ahmed sukeri lettre yoy la wa fas mo ci ren indi ko fi lettre yoy tere mo mako ko bi mi ngi tudd ayat ya khalifa ma ci lire bo tolo ben page muy wax ahmed sukeri ji mam khalifa moy netal mu ne ko ndikol na la bindi ben lettre xoma ndax exina wala exmo ma la xamal so baye aji abdullah dess genn aduna xam nga bo baye may tag ahmed sukeri mu na ko sama tiatu yaay bi manam askaru awladi min walidati la def moy sama tiatu yaay muy ahmed aminata genn na aduna mom nak ku bari won may la parce que li tutu moy genn aduna ci ay wer genn na gis malakal mom mom khalifa moy netal mu ne ko bimu genté gis malakal mot mu laaj malakal mot ne ko ndax dana gudd fan wala dana gadd fan mu waxal ko mu ne ko ndax sama dig jege ci ne wala sori ne mu ne ko jege ci na mu ne ko ndax damay texé wala damay texat mu ne ko da ngay texé ku la gem ak ku la top ku la sop ak sa jabo ñom ñep texé nañ mam khalifa signé lol yone ko ahmed sukeri mo tax ni ku len xol war nga wax la mam khalifa waxon ne qawmu kiram la yaqibu jalisu nala allah min wahid al alam len ay nit lañ yo xamne ay nit lañ yo xamé ni manam nit du togal ko manam di taxaj ku taw ñom nak da nga tax gannaaw lolu da nañ ñew ci yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam waxna le sun borom mo fi nekkon mu yeg ne nekkam ki keen yegu mu ne in ko ma amal yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam def ci jeli yo moy xatatu muhammad bim defé xatatu muhammad yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam te jeli yo su ne demé ba bind adam yenen tibbi soppé ko ab leer yenen tibbi bobu mom mo fi jitu adam parce que ci jëm adam mo jitu mais féké na ci xatatu muhammad ak leer manam yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam mo mag mi def yeb parce que da ngay fatu ko yenen tibbi sallallahu alaihi wasallam bi nga xamé ni mi ngi rañani mi ngi waxtane ak jibril parce que ak adam yitu mo ko commencé di jot da nga ko sang bi man ak yow ko mag jibril moko laaj yow yenen tibbi moko laaj yow jibril ne ko man mag la mu ne ko lo mu la fatu ko sang mag
mune ko jibril ne ko manam amna ben bidu bo xamne dal na fayte alas jëm kursu manam fekk na sama kaw dugom ñaar fukk jullé yoon bidu bo mo fekke na ko jibril mo wax na yeen ci sallallahu alayhi wasallam kon sax bi man magla yeen ci sallallahu alayhi wasallam amna zakar ke wat mo may boole bidu kon nga xamne yeen ci ku fa yag motax mam khalifa ne fo wol muqaddar haqqan fi khalqi dunal jidal wa inta aqal basr fa hum jamil qilal biso adam kero bi nga xamé né manam iblis lek na la doon grab bim bëggé suñu borom jébal ko dafa def taw ci ci nante bi sallallahu alayhi wasallam mu dal koy jébé mo dal qur'an ni fa talaqa adam min rabbil kalima taw su gim taw ci ci nante bi mo tax suñu borom jébal ko kon nga xamné mom kon ci nga xamé né mom manam ku fi yagal mo la nante bi sallallahu alayhi wasallam léram gogou ci lañuy commencé mom bu koy mu taxol ci ndig ci ndigi laabi di taxol ci ndigi laabi parce que adam ay cheikh la daan am mais bam ñëwé ba nga xamé ni yett na ci 6 heures manam dafa doon kenn motax man khalifa ne man khalifa ne wo suñu wasiibu man kana fardal ay sukara tu amul amna mu ne 6 heures moy ki nga xamé ni manam kenn la sisa moy ki nga xamé né kenn la wala bi nga xamé né adama bobu cheikh daan du bobu benn do mo tumuraaji won comme ci jamono ji nga xamé né manam cheikh mo tumuraaji bobu benn do mo tumuraaji won sisa mo moy ki nga xamné ñoo la nek cheikh ñu nga non lay leer yenen ci sallallahu alayhi wasallam manam di taxolo man khalifa diko top bi ka awsa mo xam la adama sisa laka tuftaru kaytati nisaaw ko nga xamné yenen ci sallallahu alayhi wasallam mo motax yalla am na minde bepp yonenti bo gis mo xam yonenti yalla ibrahim la alquran manam sun borom salul nako ci alquran manam jakki dum ya jang anna ya nam kuni badda wa salama ala ibrahim bu fekke ne yonenti yalla musa alquran ya musa istafaytu ala nas bi risalati wa bi kalami fa qus ma ataytuka rukum min ash-shakirin kon salul no yonenti yalla musa nga gis bu fekke ne sulayman na moy sulayman ri a kudu wa shok wa raw wa shok sal na sulayman yunus wa zannun illa wa muqaliban wa qanna ala naqdir alay fa nare fi kul ma nga gis ne kon sal na ki nga xame moy yunus ibn mate nga gis ne bu fekke ne yusuf la qutlu yusuf manam sal na ki nga xame moy yusuf waskur fil kitab ismail sal na ismail waskur fil kitab idris nako no manam ki nga xamé ni momo yenen ci sallallahu alayhi wasallam sun borom sal yaay wa nabi ni ma tu'alim ma ala la lak tabqi mardat aswadi gis nga mu koy jagg jagg sa nako lan mo tax ngay ala man do xamné sun borom ñun ñoo la ko dagal na yalla te mo nga ko yow bi yene yaay wa nabi iza taqtu nisa fatalqul ci ñenti place le tuddé li nga xamné mo moy turu yenen ci sallallahu alayhi wasallam ci la nga xamné mom la ci natal rek mom moy walé deug ak risalatu muhammadu rasulullah wal ladina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kufar wa ma muhammadu ila rasulun qad khala min qabl rusul ya jam ci alquran wal ladina amanu bima nusila ala muhammadin wa wal aqal ya jam ma kana muhammad aba adi min jalikum walakin rasulullah wa qatimun nabiyyin kon ko ñene ci sallallahu alaihi wasallam mo mo gëna tedd ci minde fi kon ko bu lolu sik ne ko ci ya gis ne ñaari mbir heure bu ñi xëccoo rek ki nga xamne mo mo fure yenen ci sallallahu alaihi wasallam rek bo gëna tedd dal na asaman ak suuf asaman dafa wax suuf ne ko man ma la gën parce que man may taw gadja gi sax suuf ne ko bo tawé man ma saxal gadja nga ko ne sa taw bi rek lu ñu di jël asaman ne ko manam baytul mahmud li fi kaaba moy di nek ci asaman juroom ñaare malaake ñoo koy wone mu ne ko kaaba gi nga xamne lu ci suuf mi ngi fi di nit ñi ñoo koy wone mu ne ko ci deretul mudaha mi ci kaw mu ne ko manam masjid al aqsa moy juma yi ci nabi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko mu nawara am fi mu ne ko yeen ci nabi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamé ni mo gëna tédd ci lu yalla bind manam sama kaw la tuddé won fu yeen ci nabi sallallahu alayhi wasallam sama kaw manam la ramé yeen ci nabi sallallahu alayhi wasallam sama kaw la
jangé do yeren tibi sallallahu alaihi wasallam sama kaw la dan sambe yeren tibi sallallahu alaihi wasallam sama kaw la take soxlo yeren tibi sallallahu alaihi wasallam sama kaw lay mudd asama dali joy ne soufiyena lolou mum mo waral yalla dan koy la jawale mom la mom khalifa li la ci ci am ci yom bonam suma asra bihi ila mawtihi lam takul al khamlu ak diyaw do gis ne kon ñun lañ santat yalla parce que bokku ci xébi ñun ci sallallahu alayhi wasallam lepp lo xamne lu yomb la gis nga yeen ci yalla Musa mom dal na ñaan bi bokku ci xébi ñun ci sallallahu alayhi wasallam ñun ñaan ko lu tok rek yalla defal ñu ko ndax dafa laté ne gis da xéb bo xamne ku leen ku ñu fekk rek ñu dal fay jull yalla def ko muy bon ustaan ko xéb mu ne ko lo xéb ñun ci ñu ñu na kër bo xamné jox nga leen wër ni koy wo bu ko défé nga djéggal leen sen bolé bu bakkat bu ñu tok ak leen dajjir kira yépp ñun ñaan rek yalla koy ndox mu ne ko lool xéet yi ñu ci sallallahu alayhi wasallam mu ne ko gis na kër bo xamné dañuy sadaqé parce que xéet yu ñëk yi amul woon wër wër xéet yi ñu ci sallallahu alayhi wasallam nak ñoko am lu ko wax rek ko lool xéet yi ñu ci sallallahu alayhi wasallam ci lool lool yeen ci yalla Moussa na ñu waxé ne ko jël li ma jox yépp da nga def ko may mom lu simple bokku ci xéet yi ci sallallahu alayhi wasallam ci la ko waxé na ko ya musa istafaytu ala nas bi risalati wa bi kalami fa khusma ataytu kulli sakin mu ne ko manam jox na la ak li nga xamne mom moy risala li nga xamne mom moy téel manam ma wax ak yow jëlal lool rek nga dal sant yalla kon lay santal yalla bu baax nga gis sahaba yi nga xamne ñoom ñoo dal ci sallallahu alayhi wasallam sahabu yoy kel ko nek rek def na taxaway taxaway yoy nga gis ni Abu Bakar bi yeen ci sallallahu alayhi wasallam genné aduna mom dafa djub takay dani xex ak nga xamé ni dañu bañé won joxe azak te lool bu ko debuto manam mën nañu wax ni ci ci fay yeen parce que dafa am ci ño xamné dañu wax ni khus min amwali sadaqatan tukayruhum biha ñu ne lamar joy yalla dañu khus min amwali ñu ne lamar joy